من له زاد قليل. acca ma ngi noonu bàkk bi jib na sama nijaay daal di toog comme ni ko lébu yu waxee lébu yi dañ naan mi ngi noogu waaw mi ngi noogu tabarkàlla kon nag ñu daal di ànd ak moom sama nijaay. macha allah ci li gën a fees ci ëttub yëglekaay yi tey jii dañ koy tàmbaleeg Sud Quotidien tey la mu fesal ci xëtam dafa ne hydraulique rural maanaam ci wàllu ndox ci yenn goxaat yi gën a sori ci Sénégal nee na entre soif et facture exorbitante wàllum facture yu métti ak ñàkkum ndox mu métti te terewul bu facture yi ñëwee du ca feeñ loolu nag askan wa nekk lu gën a sori ci Ndakaaru di ko dund jamono ji. doo naan tey fay. doo naan tey fay lu métti sax. métti na de doo naan di fay. di fay yàlla loolu de moom métti na ñu gàddu seen i butéel ak seen i siwo ak wër fu nekk ngir amam ndox te terewul bu facture yi ñëwee. nga fay. te boo fay ñu loolu Oustaz Babacar war na cee ñëw de. wax na cee wax de wallaay loolu moom vraiment métti na nag. doo naan ba pare di fay. waaw métti na de. di fay rek Sud Quotidien noonu la daal di xëyee tey ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di réew mi quotidien nee na les ménages riches représentent 2% pauvreté fii ci Sénégal kër yi nga xamante ne nag moom seen loxo jot na seen ginnaaw. maanaam ñàkk. waaw ñàkk ci Sénégal ñi nga xamante ne seen loxo jot na seen ginnaaw wax ma ñi nga xamante ne seen loxo jotul seen ginnaaw de. ah ñi riche. waaw ñi am. waaw ñi nga xamante ne seen poche am na dara. ñoom téeméer boo jël ñaar ya lañ fi représenté ci Sénégal. téeméer boo jël. ñaar 2%. ñaari. mooy ñi nga xamante ne ménage yi dañoo riche maanaam seen kër daal kàlla macha allah. ñàkkuñu dara. waaw ñàkkuñu dara. moom réew mi quotidien noonu la daal di ñëwee ci benn blanquette gu mu daal di def donc ñi seen loxo jotul seen ginnaaw bëri na lool. kon daal miskin yi ak faqiir yi. macha allah Sénégal day na waar yal nañu yàlla doole suuf. kenn bi gisul Simon ak Kilifeu en prison Sonko Barth et autres en bouclier Sonko Barthélémy Diaz ak ña ñu àndal fas yéene taxaw rek ngir défendre kii di Simon ak Kilifeu ña ñu yóbbu fa mbaxane doone benn maanaam fay caabi di faree ginnaaw réew mi quotidien yi xëy na ceeg ñun ci xëtam ñu dem ci beneen xët di Le Soleil nee na la relance prévue avant la fin du mois jëm ci Médis di fi nga xamante ne rek moo di service de la santé benn kër goo nga xamante ne moo di Médis nag dañ ko bëgg relancer waat lu toll ci juróom ak lu teg ci ay milliards nekk na capital boo xamante ne rek l'état bi président de la République ak gouvernement dinañ ko teg ngir suqaliwaat bërëbu liggéeyukaay boobule moom di Médis war a sax produire lu toll ci téeméer boo jël juróom fukk yi ci wàllu médicament bi ñuy consommer fii ci Sénégal journal bi wax ñu ko ci xëtam nee na liggéeykat yi nekk ay liggéeykat yoo xamante ne nag am nañu solo lool lii président de la République jëftee ngir war koo taxawal ñoom nee nañ lii lu ñu rafetlu la tey ñu ngi koy xaar ci loxo yu yaatu yàkkamti ko loolu Le Soleil moom la daal di xëy ak ñun ci xëtam bu njëkk l'exclusif ñu daal di ñëw ci beneen xët moom l'exclusif la mu xëyee tey nee na nag comme ni leen ko waxee bataille pour le contrôle de la mairie le cheikh refuse l'exil et conquiert Médine nag la wax ak ñi nga xamante ne ñoo fay jëftee ngir rek samp seenu ndënd moom Cheikh Ba nee na nag jamono ji mu ngay sampu ndëndëm. fan la Médina waaw ngir rek mën a am la nga xamante ne moo di ndombal tànk la maanaam ci élection locale yi ñu jëm moom l'exclusif ñëw ceeg ñun ci xëtam di ñu leeralal 24 heures ci beneen xët ci beneen xibaar nee na yow. yoo xam ne tëngeen nga bëgg a jël. man moom maa ngi tëngee incha allah ma bëgg sam foofu sama ndënd te tëngee lay ndeysaan. ah kon baax na. mairie bu tëngee ci laay sàkk. bu sa ndënd fuqul kay. xam naa di nga ma ci jàppale. waaw bu sa ndënd fuqul. yow est une écrit de repris de justice et de politicard loolu di kàddu kii di Oumar Sow bu APR nee na candidat mairie bu yëmbal moom fa la bokk yëmbal sud mais nee na yow mooy. moom. mooy yeewi askan wi. wax naa la ko ba sonn jàpp boo ko yow mooy yeewi askan wi waaw yeewi askan wi moom lañ. ko da ko dagg ko def yow. waaw def yow mooy Y bi A ak W donc muy yow est une écrit de repris de justice et de politicard nee na yow nag benn coalition la boo xamante ne nag ñu amul pexe la ñu dajaloo ak ñoo xamante ne wàllum politique rek leen tax a jóg maanaam ànd ceeg ñàkk ànd ñëpp ñoom nay métti rek 24 heures ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk di ñu xamal kàddu yi Omar Sow bu l'APR
ñu dem ca ka nga xamante ne moo di ci beneen ci beneen xibaar la ñuy dem di tribune la mu yéegal ca tribune am tey jilee nee na retour à l'ordre constitutionnel et libération du président Condé, la CEDEAO asphyxie Doumbouya. CEDEAO nag daal di def pression ci kii di Doumbouya jamono ji ba nga xamante ne rek ngir ñu war a delloo ñii di askan wa wàllu nguur ga rax ci dolli libéré kii di président Condé. ñoom waa CEDEAO ñoo leen asphyxié maanaam ñoo leen xaw a fatt rek ba moo fatt Doumbouya rek ba Doumbouya fas yéene jël décision yile moom tribune ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk ci ay leeral. ñu dem ci beneen ci beneen xibaar di critique tey la mu critiqué ci xëtam bu njëkk yow Oustaz nee na la théorie du complot fait recette maanaam joxuñu baaraamu tuuma gi ca justice ba ak ñi nga xamante ne ñoo di waa ña bokk ca Y'en a marre ginnaaw génn dox ñett gu ñu am ak yëkkati seenu kaddu nee nañu wàllu complot la ñu xam ne moo am ci wàllu justice ba maanaam dafa mel ni lii complot la ñu daal di leen jëftee jëmee ca ñoom critique loolu la xam ne ci critique ca xëtam. ñu dem ci alerte tey la mu alerte ci xëtam ci bés bi nee na pacte avec de supposés trafiquants Sonko se suicide nee na dafa laaj benn laaj moom alerte dafa ne mbaa du Sonko lii moom ak xaru la maanaam dem di ànd ak ñi nga xam ne dañ leen joxoñ baaraamu tuuma ci wàllu njuut njaaj. day laaj ndax xaru loolu du xam. ndax lii Sonko nekkul ne dafay xaru rek ci engagement bi mu jël nii moom dafa sampu laaj ñu xaar nag fan la réponse ba di jóge. ñu xaar tontu ga. waaw Dakar Dem Dikk nee na 1,2 milliard de francs CFA dégagé pour les travaux de son siège benn siège bu ñu war a samp bu Dakar Dem Dikk benn milliard ak lu teg lañ fa fas yéene def alerte bu xamal nañu. ñu dem ci beneen xibaar yaa Oustaz di enquête nee na le jeu d'échec jamono jooju président de la République Macky Sall ginnaaw ba l'opposition bay yëngal investiture au sein de Benno Bokk Yaakaar kan la ñuy samp ca Benno Bokk Yaakaar wàllum jeu échec nag dafa mel ni moom lay joué jamono ji moom président de la République foofu la ca l'APR ñu wane ko nag mu daal di dar gémmiñ gi maanaam loxo ba dar ci gémmiñ gi xool naka lay def rek ba ku nekk mu am fu mu la samp ba nga mën a amoon ndaw ci local yi ñu jëm enquête noonu la ko daal di xam ne ci xëtam. ñu dem ci l'info la mu xam ne nee na Y'en a marre hausse le ton Y'en a marre yëkkati na ay kàddoom ak li nga xamante ne moo di naxaram jagleel ko nguuru Sénégal ak wàllum justice gi ñuy jëfee teg ko ci ñi nga xamante ne ñenn la ca ñoom di Kilifeu ak Simon ci joxuñu baaraamu tuuma gi l'info noonu la xëyee tey. Vox Populi nee na Y'en a marre dénonce un simulacre de justice wàllum justice boo xamante ne dafa tagga témbe lool ci sunum réew ñoom Y'en a marre loolu la ñuy joxoñ baaraamu tuuma la ñuy naxarlu. Les chefs d'État de la CEDEAO emprisonnent la junte ñoom ñi nga xamante ne ñoo bokk ci CEDEAO ñëpp teg nañu toor nag kii di junte bi maanaam Doumbouya ak ñamu àndal fële ca Guinée nee na ñoom lu ci njaag moom mooy njaag te dañ ko war a teg ay sanction waaw mooy njiitu réew CEDEAO yi loolu la ñu daal di xam ne journal ñëw na ci ñun ca xëtam Vox Populi moo ñu ko xamal. Les préfets de Tivaouane et Ndakaaru disent niet les organisations contre résister jëm ci manifestation contre la vie chère wàllum doxu ñaxtu gi ci njëg yu cher yi nee na préfet bu Tivaouane ak bu Ndakaaru nag bañ ba tëdd sa naaj wala ñu def ne kenn du fi jóg di yëngal ci wàllu ñaxtoog lu ni mel te nag fas yéene nañu teg jépp moyen yoo xamante ne rek ki moo na ko Vox Populi aajoo na. moo gën a moo def. waaw wala boobu la xam naa ni ma corrigé ci sama dictionnaire. loolu dama doon xaar nga pare. xool bi moo xool. waaw moo tax alhamdulilah bi nga teel a wàññi ko aaki moom. doo ko du aaki moom. aajowoo na aajowoo ok aajowoo ak aaki moom ak ñoo sori yoo sax. jërëjëf moom borom. Vox Populi moo ko xamle ñu dem ci le quotidien le concours direct de l'ENA suspendu l'ENA concours bi daal dinañu ko suspendre décision suprême mu nga jógee nag ci ñi nga xamante ne rek ñoo di njiit yi vingtaine de candidats fonctionnaires avaient saisi la haute juridiction après leur expulsion après mu ne les épreuves étaient prévues demain pour le cycle A ci wàllu épreuve ENA démb la ñu ko waroon a amal waaye nag dañu ko daal di ajandi ñenn ñi nga xamante ne bokk nañu ca concours boobu ñoo ko daal di dénoncé ci ay jafe-jafe yi ñu ca daal di nemmeeku ñu dem ci beneen xët di les échos nee na une autre victime de Condé et Sadio Dansokho se signale beneen victime boo xamante ne nag ñu ngi koy xaarandi boo moytuwul ci boo xamante ne Condé moo ko daal di def lu jógee ci Alpha Condé mi ñu tekki ca bopp réewam Sadio Dansokho daal di ko xamle ñu dem ci les échos mi ko daal di xamle ci xëtam bu njëkk Habib Sy président de la commission nationale d'investiture jëm ci coalition Yewwi Askan Wi plan de paix dans l'organisme de la préparation des élections territoriales mu mel ni Habib Sy bokk na ca ñi ñu fal ca président bu